xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd yi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD bu ñu sukkandikoo ci Libération yi nga xam ne ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bëggoon a tontu Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamee ni rek daan nay amaloon ab terrain meeting. Libération ci édition bi mu génnee lundi mi nga xam ne le président de la République dafa bëggoon def ab déclaration publique dès le lendemain di terrain meeting maanaam comme bi terrain meeting bi amee rek ba suba ga moom mi nag daal objectif bi nga xam ne amoon na ko ab objectif la woon boo xam ne dafa bëggoon a indi li nga xam ni moo di ay réplique maanaam ab tontu ci leader bu passé bii di Ousmane Sonko bi nga xam ne cité wul turam waaye nag daal dafa rek tëj woon fa ci moom maanaam dafa doon attaqué ci nag lu bu baax a baax waaye tamit doon attaqué membre yi nga xam ne ñoo bokk ci mouvance présidentielle bi ñoo ñi daal nekk ñoo xam ne ñu jegee le président de la République lañ. ñoom ñi daal ba tey Libération di xam ne nag ñenn ci ay conseillers am ñoom ñi ñoo d'accord woon ci lu ni mel waaye nag daal ñu daal di koy xam ne nag moom mii dafa war a rek gérer divergence yi nga xam ni am na ko diggante mu Ousmane Sonko def ko ci biir te mu bañ a nekk loo xam ne da koy feeñal. Diomaye Faye nag daal nay diglu conseillers mi yooyu waaye nag daal jël ab acte boo xam ne daal acte bu fort la waaye daal di jël li nga xam ne moo di contre-pied du patriote en chef c'est le lendemain de cette sortie avortée que la fameuse note mettant en piste Mimi Touré est sortie maanaam daal kon bi loolee sortie boobee avorté ba ci suba ga nag ci la note bi wane na nag Mimi Touré mi moom moo jiite coalition bi daal di génn ñu ñëwaat ci mbirum tension boobee ñu wax nag daal amul kenn koo xam ni sañ naa weddi tension bi nga xam ne am na ba tey même source bi di xam leen nag daal bu fekkee gëm nañ li nga xam ne am nañ ko ci comme ay information problème bi am ci diggante le premier ministre ak chef d'état loolu yi nag daal wax nañ ni lenn rek moo ko waral ci ab place boo xam ne dañ koo accordé alliés yi nga xam ne ñoo bokk ci mouvance présidentielle bi maanaam daal loolu kon moo waral coow li daal di am place bi nga xam ni wala dayoo bi nga xam ne jox nañ ko alliés yi nekk ci mouvance présidentielle bi Ousmane Sonko dafa bëgg ñu renforcer pouvoir bi ak ñi nga xam ne ñooy di waa Pastef alors que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye prône l'ouverture précis le journal maanaam kon Diomaye Faye moom ak tijjeeku la daal di woote ci yor gi nga xam ne nag yor na ko réew mi pour yaatal mbir yi. Mimi Touré moom nag depuis ñu fal ko ba tey nekk na di poser ay actes yu am solo yi wane ne moom mii nag daal moo jiite ci fonctionnement bi nga xam ne am na ko ci coalition Diomaye président bi ginnaaw bi nga xam ne daan nay quitté le groupe WhatsApp administré par Aïda Mbodj moom mii daan nay remplacer beneen groupe boo xam nag daal président moom moo ko daal di jox ndigal moom mi nekkoon premier ministre moom jamono jii nag daal mi ngi recenser les leaders des partis en face avec la décision présidentielle waaye ba tey moom mii di Mimi Touré daal di créer ab nouveau groupe WhatsApp boo xam nag daal dafa teg ay conditions pour ku ci bëgg a bokk waaye ginnaaw bi nga xamee ñi ngi sukkandikoo ci Walfadjri ñi nga xam ne ni plateforme bi jamono ji la fa nekk ci ay nit ëpp na 100 membres wala sax daal ñun capture d'écran bi ñu gis 191 membres ña nga ci groupe ba Mimi Touré nag daal dafa exiger képp koo xam ba nga jee bëgg nga daal di signer ab lettre d'engagement maanaam kon signer lettre d'engagement boo xam ni mooy wane ni yow mi bokk nga ci waaye nag daal di prononcé wu ci ab vidéo boo xam ne dañ koy diffuser ci réseaux sociaux yi wane ne yaa ngi ci coalition bi lettre d'engagement yooyu nag fan yi gis nañ bu bari lool boobu docteur Ablaye Niane bi sax gis nañ bu ñu ko génnee wàllu jub bu ñaa génn doon dal ci kawam di xam ne nag daal Ablaye Niane bàyyiwul rek ba def lu dul dégg lu dul Diomaye Sonko am nañ problème mu ñëw pour ànd ak kenn ki moo tax mu jàpp ni daal koo kii ab weñ la boo xam ne fu tooy mu dal waaye Ablaye Niane tamit daan nay génn tontu wàllu jub bu ñaa bi nga xam ne traité na ko sax de traiteur waaye moom ba tey Mimi Touré nag daal nee na dafa bëgg daal ku nekk rek mu daal lay encourager ngir nag daal nga tijji individuellement ab compte TikTok waaye nag daal di lire en wolof ou dans une autre langue nationale de votre choix votre lettre d'engagement aurait-il écrit selon le journal dans une note qui a fuité ba tey ci réseaux sociaux yi nag daal mooy xam ne votre compte individuel TikTok servira aussi à communiquer politiquement maanaam su la kon seen compte TikTok individuel yi da ngeen ko war a jëfandikoo kon ci wàllum politique bu baax a baax ak nag li nga xam ni moo di population yi ànd ak yéen ak action de notre coalition yi waaye nag daal ak activités yi nga xam président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf koy def mu ngi seen compte Facebook ak compte X aussi maanaam muy ex Twitter yooyu yëpp da ngeen ko war di jëfandikoo bu baax a baax war fa di fàttali nag daal ba tey lettre d'engagement en question yi ñu wax nag daal loolu yi ñi xam ne ni nous saluons la décision du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye de restructurer la coalition Diomaye président nous nous engageons à travailler avec détermination avec madame Aminata Touré superviseure générale de la coalition en vue d'élargir la base de soutien du président Bassirou Diomaye Faye pour réalisation de ses nobles ambitions pour le Sénégal loolu yi la ñu gis ci lettre d'engagement yi nga xam ni ñoo ngi koy publier
Le lieutenant en retrait Mbaye Sadi Diop nekkoon ancien directeur général des relations publiques et de la police moom mi daal di prononcé wu ci observateur ci wax na ci incident bi dox ci diggante police ak gendarmerie te Kër Massar samedi ci ab zone boo xam ne daal lañ fa doon xëccoo ba loolu yi moo daal di jur histoire ci diggante police ak gendarmerie ab élément boo xam ne nag daal wala sax ay élément yu bokk ci ñaari corps yi yëpp nag daal ñu daal di jàppante foofee loolu nag daal di tax kon ñaari police sax ñu daal leen ci tegoon loxo daal leen yóbbu ci brigade de Kër Massar ginnaaw ba ñu daal leen di bàyyi Mbaye Sadi moom mii nag daal nay signalé que incident yu mel noonu li muy am ci réew mi daa bëri mu ne il y a quelques jours am na ay militaires yu demoon ca commissariat pour libérer l'un des leurs maanaam daal kenn koo xam ci ñoom la bokk ca Mbàkke mun nag daal des policiers et des gendarmeries ñoom ñii daal dañuy faral di jàppante te loolu lii ngir occuper ab point wala benn zone boo xam ne zone de point de contrôle lay doon ci voie publique yi mu ni nag daal liste bi kon dafa nekk loo xam ne lu gudd la waaye tamit jeexagul benn yoon ñuy gis cas yu mel noonu moom lieutenant bi nag daal nekkaat nee na comprendre pourquoi des tels incidents sont si fréquents mu ni nag daal kon comprendre lu tax lu mel nii di xew lu bëree bëri mu ni nag daal loolu amul dara lu ko mën a expliquer mu ni nag daal awma benn explication boo xam ne gis naa ko ci genre comportement yi mu ni chaque fois que les deux corps se retrouvent dans une mission à l'étranger ils se comportent et agissent comme des frères mu ni nag daal fekkee dañoo tasee ca biti moom dañuy ànd comme ay frères comme ay xarit mu ni lan mooy expliquer kon bu fekkee dañoo nekk ci Sénégal fii daal di am ay différents yoo xam ne day dem sax ba indi ay jafe-jafe seen diggante moom ancien chef de relation publique bi de la police la daal di wax daal première responsabilité bi incombe aux autorités locales mu ni nag daal waxul haute hiérarchie de la police ni de la gendarmerie mais surtout de celles qui sont dans ces zones ils doivent se parler coordonner tenir des réunions organiser des rencontres régulières pour le bien des populations mu ne ñi nga xam ne kon ñoo gérer zone yi dañoo war di gisante di amal ay réunion di waxtaan di def ay coordination ngir nag daal ak daal di mën a am waaye ak déggoo daal di mën a am mu ne nag daal ak lu mën a xew il est temps pour les hiérarchies des différents corps de siffler la fin de la récréation suggère Mbaye Sadi Diop s'adresse directement aux policiers et aux gendarmeries. Il ajoute ce n'est pas au moment où l'on annonce presque chaque jour des braquages violents dans des hôtels, des usines, au campus universitaire que vous allez vous battre pour des points de contrôle. Battez-vous en traquant les délinquants et en nous protégeant. Le Sénégal vous paye pour assurer la sécurité des citoyens. Sénégal da leen di fay ngir ngeen di assurer sécurité citoyens bu leen bàyyi ba jamono joo xam ne ngi braqué ay usines ak ay hôtel ak ay campus universitaire ngeen di xeex bu leen xeex ngir ay points waaye xeex leen ngir protéger Sénégalais yi nga xam ni ñoom ñoo leen di fay loolu kon la laa di xamle moom mi nga xam ni moo di Mbaye Sadi Diop. En juillet 2021 ki nga xam ne moo di Embu Ndong di ab agent de développement communautaire ca Ziguinchor moom mii day daan nay jotoon ab xaalis boo xam ne lebaloon nañ ko mu tolloon ci 27 millions francs CFA DER/FJ ñoom ñoo ko daal di lebaloon pour mu daal di créer nag li nga xam ni moo di ab boulangerie moom mii dooroon naa fay xaalis bi ci lu toll ci 60 mois ci la waroon fay xaalis bi waaye nag dépp ñu lebal ko xaalis ba tey gis nañ ni versé wul lu dul lu toll ci 600 000 francs CFA projet boobee ab faux projet de boulangerie la maanaam daal projet la boo xam ne wérul bu ñu sukkandikoo ci Libération moom mii daan nañ koy interpellé ginnaaw ba ñu daan koy déféré ca parquet semaine bi ñu génn interpellation bi nag mi ngi am ginnaaw ab vaste traque judiciaire déclenché par le délégué général de la DER kon Aïda Mbodj dafa déclenché ab vaste traque pour ñi nga xam ne leb nañ DER ba pare lànk ni duñ ko fay ay procédure yu bari daan nañ ko tijji ca division des investigations criminelles DIC ak yeneen unité ngir nag daal képp koo xam ne lànk nga ni doo fay ñu daal lay teg ci yoon nga daal di mën a fay boobu leen xaalis Farba Ngom ma nga ca kaso ba di waaye démb këram daanaka tàkk la fa naanee Farba Ngom ci édition bi nga xam ni l'observateur daan na koy reporté daan na xam ne nag daal ab incendie la ñu gis mu daal di indi ak tiit lool ci guddi gi ci kër Farba Ngom député bi këram nga nekk ci Almadi ca vidéo buy wane nag daal ab enfant maanaam xale di yuuxu di wax ni fii mi ngi tàkk loolu yi daal di circuler mobiliser ay militants ak ay sympathisants yu bare ci kër député maire bu Agnam boobee jamono ji mu nekk ca pavillon spécial malgré plusieurs avis médicaux défavorables à son incarcération tàkk-tàkk bi nag mi ngi am ginnaaw ab court circuit apparemment causé par une rallonge
électrique kon daal ab circuit bu jaaree ci ab relance électrique moo waral boobu lépp tak-tak daal di am loolu nag dañ doon jëfandikoo relance ba pour charger ab téléphone portable dégâts yi nag wax nañ ni dégâts yu limité la ab télévision ak ab climatiseur bu nekkoon ci chambre ba rek ñoo daal fay yàqu wala ñoom mbirum daal di affecté ginnaaw source bi nga xam ne daan nañ koy am tàkk-tàkk yu nag bi mu commencé di lasser les rideaux ci lañ ko nag daal di fayee ginnaaw intervention rapide des occupants et des voisins rassurer le quotidien du groupe Futurs Médias bi nga xam nag daal mooy xam ne ni tiit amoon na waaye nag amul dara lu garaaw loo xam ne amoon na fa ginnaaw lakk-lakk googee nit gaañu fa lu garaaw yàqu fa di joxe dig da jëmee lépp incha allah jërë ngeen jëf